ak dëgg la ñuy woote ak njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasiila, ki ñu doy ci suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala, muy sëriñ Mbàkke Abdullahi. di gaaw rek dugg ci mawduu bi ngir njëkkanteeg waxtu wi. ñi ngi war a waxtaane boroom guddi gi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jibli ci jaar ci li nga xam ne moom la ñu Sayxul Xadim jàngal te mooy taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati di isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. jéem ko dundal ci sunna ngir lañ ci digg ci aw yiw lépp rek ñu mën koo làq. waxtaane gi ñuy waxtaane ci yonent bi itam alayhi salaatu wasalaam dañ koy waxtaan rek ci muhammadiya. muhammad mi nga xam ne abdullahi mooy waajuram, soxna amina di waajuram bu jigéen, ngir mu gën a mën a yaatu ñëpp gën koo mën a jariñoo bu baax. muy koo xam ne waxtaane ko du jafe, ndax moom boo koy tudd rekk sifaat yi di ñëw, makaarimul axlaaq bi nekk ci moom tàmbaliy feeñ. ndax booy jaar ci ay turam rekk yaa ngi wax Mustafa, di wax Mahmoud, Hamid, Shakir, di wax Muntaqa, Mujtaba. loolu boo koy tudd rekk yaa ngi tàmbali feeñal maanaam ay darajaam. kon kooku dana yomba waxtaane lool. ñu jël nag ñetti jikko rekk ci ay jikkoom ngir waxtaane ko, ngir roy ci li nga xam ne ni lañu sunu boroom waxe ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axira. ne yonent bi royuwaay la ci ñun wu rafet. kon jikko yooyu ñuy waxtaan itam jàngat ko ngir roy ci lañ ci jiblu. ba ci njëkk mooy ak muñam, la ca topp mooy ak mbaaxam, li ko ñetteel mooy ak njàmbaarteem. muñ di lu am solo, te saa bu ñu waxee muñ rekk la ngay muñ du lu neex. bu doon lu neex sant yàlla lañ la cay wax. saa bu ñu waxee muñ kon lu diis la. waaye nag ñi muñ te yàlla tax, jëmmi yàlla rekk tax, ñooñu sunu boroom dig na leen aljanna, jannatu adnin yadxulunaha. ndax nee na wallazina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. yemuñ ca waaye wa yadruuna alxasana bi sayyi'a wa yadruuna nu ko waxee wallazina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wa yadruuna bil xasanati sayyi'a. maanaam ku leen defal lu ñaaw ñoom lu baax lañ lay fayee. mooy ñi nga xam ne dañuy muñ te jëmmi yàlla rekk tax ñuy muñ, ibtiqaa wajhi rabbihim, sàkku ngërëmal yàlla rekk. boole kook di dépasser seen alal ci yoonu yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. yemuñ ci waaye képp ku leen defal safaan ñoom ñu fay la aw yiw, ndax aw yiw la ñu am. ñooñu suñ boroom moo leen dig aljanna, ba buñ ca tàbbee malaayika yi dañuy ñëw fekk leen ci biir naa leen salaamun aleykum bima sabartum, ci sababu si li ngeen doon muñ ba suñ boroom fay leen jëf ji. kon muñ lu am solo la. muñ nag dafa jëm ci ñetti anam. mooy muñ ci ak topp yàlla, muñ tam ci ak moy yàlla, waaye muñ tam ci natt yi sunu boroom yi. as-sabru fi taatillah, waaye tam as-sabru anil maasiya ak sabru anil balaa. muñ ci topp yàlla nag moom it yaatu na, ndax ndigali sunu boroom yi subhaanahu wa taala bakkan daf ciy faral di tàyyeel ci njëlbeen ba nga xam ne loo ci deful mujaahada
doo ko mën a def da ngay bëri sa bakkan ngir mën a jëfee yi nga xam ne mooy ay topp yàlla yu la sunu borom digal ba ci julli sax ci sa njëlbeen da ngay def mujaahada ngir man koo taxawee wasta'iinu bi sabri wa salaat wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin assaakin ila taa kon da ngay gis ne muñ sax julli sax da ngay muñ julli sax da ngay muñ ngir mën a matale waxtu yi rajulu min as-saalihiin benn waay bu baax ci nit yàlla yi waxoon na ne kaabatu salaata 10 sanawaat wastamta'tu biha 10 sanawaat nee na jànkonte na maag julli lu mat fukki at yoo xam ne damay julli rek forcé ngir jëfe ndigal waaye lazzatul ibaada am ma ci woon yëg-yëg waaye teewul lu mat fukki at yoo xam ne damay góorgóorlu di julli bu waxtu jotee rek ma góorgóorlu def ko ma yëg ne coono bi laa ci gën a am ci sax bànneex te dina loolu am naa ci fukki at ginnaaw bi la ma ci suñu borom ubbi ma ciy am yëg-yëg boo xam ne moo ma gënal lu dul moom nee na loola it doxaat naa ci fukki at kon julli sax gis nga ne da ngay def mujaahada ngir mën koo def ndaka noonu lu mel ne koor itam ci topp yàlla yi la bokk waaye dafay laaj sabru moom itam bu muñ amul doo ko man xëy suba ba jant so lekkoon naanoo kooku boo muñul doo ko man li nga xam ne mooy zakat génnee sa alal joxe ci ndigalul suñ boroom xaqun maalumun li saaili wal mahrum kooku tam laaj na muñ ndax alal dafa sax ci xol moom it dafay laaj nga muñ ngir nga mën koo matale li nga xam ne mooy aj gis nga waxuma li nga ciy ñàkk sax ci alal waaye coono bu baree bari daf ci nekk ci coono bi yaram boo xam ne moom it boo deful mujaahada mën nga koo bañ a mën a taxawee kon gis nga ne arkaadul islaam sax ponk yi sax loo ci deful mujaahada muñ doo ko mën a taxawee kon sabru ci topp yàlla mooy as-sabru fi taatillah nga muñ ci topp gi ngay topp suñu borom ndax bakkan dafa baaxoo diislu ndigal yi daf ci wane ak tàyyel yaay bëri rek def ba keroog loola nag nga ciy am tawféexi ubbiku ci am ci yëg-yëg ba nga xam ne dootoo ci son dóor ci tàyyi tey da nga koy bëgg waaye faaw nga jànkonte njëkk ngay egg foofu kon loolu mooy muñ ci wàllu topp yàlla muñ itam as-sabru anil maasiya maanaam muñ ci mottandi ko ak mooy yàlla muñ ba nga xam ne li la sa borom subhaanahu wa taala tere doo ko jege lu ko sa bakkan bëgg-bëgg lu tee da nga bëreek moom ba moytandiku ko loolu yonent yàlla yuusuf alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu koy jàngal loolu ci moom nga koy jële yonent yi seen jaarwaay yépp am njàngale la boo jaaree ci maqaamaat yi jëm ci suñu borom itam fu ci bari boo fi tollee dana am foo xam ne yonent sàngam ci ngay jële loo yóbbuloo ngir jéggi diggante boobu yonent yàlla yuusuf bi nga xamee ne mi ngi ci kër Zaliqa muy soxna si kilifa ga borom dëkk ba nga xam ne moom ñoo ko jëloon bi muy xaleel ndax ñoom lañ ko jaayoon gis ngeen ne bi mu demee ba gën a kàllafe ba doon aw waxambaane ci niñ ko mën a waxe ci wolof jamono boobu ci la ko Zaliqa doon sàkku ngir bëgg mu ànd ak moom ci ni ngeen ko xamee mu daldi gàntal foofu fi ngay jàng ne ak mooy yàlla même bu la yombee sax du tee na nga ko dëddu ngir wekk aji kawe ji nga xam ne moom moo la tere mooy te tere gim la ko tere dafay ay lor ci yow moo tax mu tere ko bu doon njariñ la ci yow du la ko tere ndax foofu dañuy wax ne yonent yàlla yuusuf alayhi salaatu wasalaam yu bari dafa daje woon yoo xam ne da ko waroon a jañax ci mbir moomu mbir yu bari dafa daje woon yu tax loolu waroon a mën a jàppandi waaye teewul mu dëdd loola ngir xam ne loolu dëppwul ak ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala ndax dañuy wax ne booba ndaw la am na ñu ne ci fanweeri at lay toll kon ko foofu ku fi toll yaa nga toll ci waxambaane goo xam ne yëg-yëg yu mel noonu mën na laa yomba gaar ñaareel bi tam moom amutoon soxna
bu doon ko am soxna ñu ne am na soxnaam waaye amutoon soxna ñetteel bi itam moom sàkkuwu ko jëmmi soxna si ci boppam moo ko sàkku wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi moom sàkkuwul mbir mi waaye soxna si moo sàkku ci moom loolu kon day mel ne ba léegi daa waroon a mën a yomb bi ci des wa xallaqatil abwaab mooy tëj gim tëj bunt yi nga xam ne abwaab la alxuraan wax ay bunti bunt la tëj di ko war ne lépp rek mën naa jàpp ni ndax kenn nekku fi yooyu yëpp di ay moyens ci ki bëgg a jëm ci mooy moom boole ci itam tahdiid maanaam yëmut ci saak ko ci moom waaye menace ko ci sax bu àndut ak moom ba noppi ni ko xiita lakk mooy des na ci yow loolu am ba noppi nga dëdd ko ni ko maazallah mooy auzu billahi min dalik muslu naa yàllaa def loolu kon xelam bàyyi na ko ci yàlla ci njëlbeen yàlla la njëkk a bàyyi xel yàlla mi nga xam ne bëggul jëf ju ñaaw jooju ci kanam da ngay gis mu ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha nga xam ne dañ naan la ndaw si ittiwoo woon na ko waaye yuusufa ittiwoo woon na ko fekk maanaam li ñu jublu ci wa hamma biha rek mooy amoon na yëg-yëg li nga xam ne bindiri doomu aadama la ci li yàlla di bind nit nga xam ne su dee waxambaane la woo xam ne tëlewut am na yoo xam ne bu dajee rek moom ci boppam am na yoo xam ne dana ko yëg li ñu bëgg a wax foofu rek mooy yuusufa nekkutoon ku ñàkk a mën a joteeg moom amoon na yëg-yëg ci loolu yëg-yëg bi yàlla bind nit loolu mooy rek wa hamma biha waaye yëg dara ak nam mu koo def bokkuñu yëg-yëg bi dikk ak nga nar koo def bokkuñu nam mu ko woon a def ndax li la koy wax mooy maazallah bi mu wax mooy muslu naa yàlla def loolu wan ko ne bu dul dara sax ngor rek dignité ak ngor rek sax mayuma ma def loolu ndax innahu rabbi ahsana maswaaya di ko wan ne kilifa kër gi muy sa borom kër bi dafa rafetal lool sama nekkin ci kër gi kon man duma ko war ci njabootam bu dul yàlla sax sa borom kër rek ak nim ma yaatale ci kër gi ak nim rafetale sama nekkin ci kër gi bu dul yàlla sax loolu rek tax na duma ko def foofu fi ngay jële ne mooy yàlla lu mu la yomb yomb dëdd ko ngir wekk suñ boroom mi nga xam ne moo la ko tere te xam ne du doon ay njëriñ ci yow waaye ay lor rekk lay doon ci yow kon yonent yàlla yuusufa moom danañ jox ab yóbbal ci sabru ani mansiya loolu ak mooy jàppandi nga muñ ba dëdd ko ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala saytaane rajim dafa am moom phénomène yu muy am léeg-léeg ci jamono fi mu ne jamono jii day bëgg si ñeente yow maanaam pacte boo xam ne ni muy demee mooy bon sirriya maanaam bon ci biir daal moom mu bàyyi la nga baax ci kaw bon ci biir loolu boo ko nangoo seytaane daf koy bëgg a jëflanteeg yow ndax léegi lu baax ni mu yaatoo egg fépp ab safaantam noonu lay egg fépp soo góor-góorlu ci sa bopp nag yow seytaane daf lay bëgg yóbbu ci bonuk biir bàyyi la nga baax ci kaw waaw nga xam ne da lay bëgg yóbbu ci mbir yoo xam ne moom da lay wan ne lii moom xam nga ne kenn xamu ko ku dul yow kenn yëgu ko léegi foofu boo fi nangoo rek dana la bàyyi nga jéem a baax ci kaw nii fekk yàqu nga ci biir waaw li ma bëgg a misaal xam naa da ngeen ko xam loolu bu dee yow mi bëgg yàlla bëgg a dox jëm ci suñu borom bëgg am nga rëmal sa borom da ngay xam ne yow loolu arrangé wu la bu la kenn yëgut tam dafa lay xañ li nga bëgg te di ko wut muy leer ak suñu borom subhaanahu wa taala ndax leer ak lëndëm mënuñoo ànd leer daf fi ne rek ñu xam ne leer a ngi fi su fi lëndëm nekkee nag lëndëm a fi ne kon su dee yow bëgg gi nga bëgg sa borom ñor na la te yitteel na la bëgg gi nga bëgg leeru yàlla bëgg cee jot yitteel na la dafa am loo xam ne yow ci sa bopp yow yaa koy bañal sa bopp yow bañ cee xool ci lu nëbb wala lu feeñ dëdd ko bu wér ngir jot ci leeri aji kawe ji foofu nag ki jëm ci yàlla moom bu ko seytaane wooyu foofu du ko nangu waaye nag bari na ñoo xam ne foofu la leen di dugal yàq sab xol ci biir mu mel ne lu nëpp ci biir ñuwal la ci kaw nii ngay nuru nit te fekk nit ku doy waar nga loolu itam bu ñu ko nangu dañu fexe ba suñu biir di suñu bitti itam di suñu biir yàlla rek di suñu bëgg
ñu dox jëm ci moom. kon yóbbalu muñ ci dëddu tere yàlla yi dañ koy jële ci yonent yàlla yuusufa alayhi salaatu wasalaam la mbir yi doon jàppane ci moom teewul daf ko dëddu ngir suñ borom. ba tey sabru alal balaa mooy muñ ci nattu yi balaa suñ ko waxee ci julli rek nattu lañ ci jiblu mooy natt yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf koy nattu ay jaamam foofu itam dafay laaj muñ. natt yi dafa bari te soo muñul taxawaay bu dëgër ba nga ca war a am dalay jafe. sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu' wa naqsi min al amwaali wal anfus wa thamaraat waaye wa bassiri saabiriin saabiriin yooyu da leen a wax allazina isaa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñun yàlla danañu leen natt ci ay mbir lu mel ne xawf danañu ci natt léeg-léeg nga tolli guddi yoo xam ne da ngay am tiitaange loor ngir xañ na ay bor yoo amee wala yu jëm si ci sa kaw wala say noon da nga daal tollu guddi yoo xam ne léeg-léeg li nga xam ne mooy xawf da lay dikkal lool mu bokk ci li yàlla dina nattoo ab julli léeg-léeg wala li nga xam ne mooy xiif mel ne nga ñàkk loo dunde ñàkk gu tara wala sax naqs min al amwaal mooy nga perte lu bari ci sa alal waaw wala sax nee na bakkan wala anfus mooy bakkan man ngaa xëy sax suñu boroom jël sa doom baa sa soxna baa sa yaay baa sa baay baa sa nit ku la jege koo bëgg mu tàqale la ak moom dootoo ko gis ba mukk ba ci sax li nga xam ne mooy samaraat mel ne nga bay am ci yaakaar lool njéeréer li njaar fa wala jéye jik ca ju la ko xañ nga xool coono bu metti bi nga ci daj ak yaakaar yi nga ci amoon lépp daal di mujj naax saay natt yooyu suñu borom dañuy natt itam kooku ci muñ ngay joggi mën a taxaw taxawaay bu rafet bi sa borom soxla te boo ko mënee dëgg sax ci ridaa ngay taxaw da ngay gërëm yàlla ci ay dogalam loolu moo gën a kawe. kon nit ki faaw mu muñ ci jafeñ-jafeñ yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala léeg-léeg daf ko koy teg mu mën a nekk mbir yu yaatu yoo xam ne faaw nga muñ ngir mën cee génn. kon wax nañ muñ ci topp yàlla jox leen ci ay misaal ak muñ ci wattandiku tere yàlla yi waaye muñ tam ci natt yi suñu borom yi subhaanahu wa taala. foofu fi ngay dugge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xool ñett yooyu benn bu ci nekk li mu ci dund. bu dee ci côté jaamu yàlla xam ngeen ko ku daan julli ba say tànk di neewi ban naan la doo noppalu ndax sa borom jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk yu mujj nga ne kon afala akuna abdan shakura. gis ngeen ko ak koor gis ngeen ko ak mboolem ponk lislaam yépp nañ ci taxawe woon. surtout ci wàllu natt yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko doon teg mu koy dékku di ko muñ. boo ci ñëwee ci natt côté njaboot rek da ngay gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom joxoon na ko lu toll ci juróom-ñeent ci ay soxna waaye gis nga ne ñaar képp la ci amal ak njaboot ñaar rek muy soxna Khadija radiyallahu anha ak Maariya Qibtiya. moo tax léeg-léeg nit tam yor soxnaam lu yàgg duñu am njaboot loolu coobare yàlla rek la. rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na njaboot waaye soxna Khadija moom la am ak juróom benn doom yi kenn ki muy Ibrahim mu am ko soxna Maariya Qibtiya boobu te ñoo ñëpp suñu borom dafa leen a jëlaat ci dundam mu jiital leen ba mu des kenn képp muy Fatima. Abul Qaasim mooy ki mag ci doomam yu góor nga xam ne njëkk daxwa bi njëkk risaale bi wàcc ci moom la ko amoon tudde woon ko Qaasim soxna Khadija jur ko diir bu gàtt rekk suñ boroom daal koy jëlaat. ginnaaw bi am na Abdullahi moom bi muy feeñ fekk na yonent gi wàcc ci moom mu tudde ko Abdullahi waaye moom it diir bu gàtt rek la dem suñu boroom daal di koy delloowaat. bu dee Ibrahim moom ci mujjam la ko am yeex na koo am
waaye daf ko bëggoon lool waaye gis nga at ak genn wàll la am rek suñ borom jëlaat ko te ñooñu ko yàlla doon jox ñëpp bëggoon na leen ni nit di bëggee njabootam ba Ibrahim moomu sax bi mu nelawee yonente bi dafa jooy ba ay ronkoñam tuuru ba saxaaba yi gis ko ba am sax ci saxaaba yi ku wax ne ah naa du yonente bi yàlla bi moom mooy day jooy mu ne waaw lii de yërmande la ju yàlla bind nit waaye suñu xol da gërëm na dogalu bi yàlla waaw waaye booba diisoon na ci moom lool sax moom Ibrahim moom ndax li wolof di wax am caat maanaam ci mujjam la ko am nga xam ne bëggoon na ko lool yonent bi loolu rek doy na ci firnde boo ñëwee ci njaboot gu jigéen gi Zeynab moo ci magoon mu mayeen ko ku ñu wax Abul Aas ibnu Rabia amoon naa moom benn doom bu jigéen bu ñu daan wax Amaama kooku yonent bi daf ko bëggoon moom itam daan na ko gàddu sax di julli di naafile moo siggi ci sujjóot rek mu daal di jàpp ci mbagg yi ci ginnaaw mu jóg ak moom andi ko ci kanam te fekk sax mi ngi julli ni ngeen xamee rek nit léeg-léeg ni muy bëggee doomam wala sëtam waaye gis nga sëtam boobu it yàggul suñu borom daf koo jël ànd naag borom këram moom Zeynab ci juróom-ñetteelu at ci gàddaay gi ci lañ door a gàddaay ñëw ñu Madinatul Munawwara ki ci toppaat ci jigéen ñi mooy Roqaya moom la mayoon Seydina Ousmane àndoon nañ ñoom ñaar moo ko Ousmane ca gàddaay gu jëkk ga dem Xabasa ba dellu siwaat màkk ba nañ defaate gàddaayu ñaara gi dem Madina ànd nañ biñ nekkee Xabasa nag ca la ko suñ borom may doom moom Roqaya Seydina Ousmane tuddi ko Abdullahi moomu mi ngi nelaw biñ gàddaayee dem Madina fa la nelawee kooku sët la bu yonent bi bëggoon lool waaye gis nga it suñu borom daal koy jëlaat noonu suñu borom wëlbati ko jëlaat Umm Kalsum mayaat ko Seydina Ousmane ndax Roqaya mi ngi nelaw ci ginnaaw xasatu badrin biñ jógee ci xasatu badrin booba lañ fekk ñu koy denc mu nelaw loolu sax moo teewoon Seydina Ousmane dem ci xare xasatu badrin ndax tawat ji waaye bi yonent bi dikkee rek daal di jëlaat Umm Kalsum jox ko moo tax ñu koy wax Sinnuurayni ñaari leeri yonent bi mu dencoon waaye même Umm Kalsum moom it noonu ginnaaw bi rek suñu borom jëlaat ko Fatima daal mooy koo xam ne suñu borom bàyyil na ko fi ba yonent bi fi la ko bàyyi te ay weer rek la ko yonent bi jiitoo sax nga xool kon ci côté njaboot rek ni ci suñu borom nattoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay gis nit yàlla yi dañuy bëgg ak njaboot ngir liggéey bi ñuy liggéeyal suñu borom bu ñu fi jógee ñu mën leen a wuutu ca loola ba am na ci ñoo xam ne sax dañ koy ñaan gis nga sax yonent yàlla Zakariya ni mu ko doon sababloo di ñaan suñu borom waaw kon loolu lu amoon solo la waaye suñu borom ci coobareem wet googu da ko cee natt jëlaat njaboot gépp ba soxna Fatima rek la fi bàyyi bi mu fiy jóge te ni ma la ko waxee daanaka li ko yonent bi jiitoo bariwul waaye nag suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem dafa jël julli ñëpp rek defal ko ñuy ay doomam ba lëm bëggoon ginnaawam nga xam ne bu fi ay njabootam nekkoon war koo mën a taxawe loola jullit ñi fi nekkoon ñëpp taxawee dañ ko ba mu rafet ñu mel ne ak njabootam kon wet googu itam suñ borom doon na ci natt yonent bi alayhi salaatu wasalaam te taxawoon na ci taxawaay bu rafet gërëm ci yàlla ci ay dogalam loolu itam nekk ci bokk ci li nga xam ne mënees na koo jànge ci yonent bi ci ak njub ci ak muñ bi ci des ci xat-xatu kër itam kër ni mu bindoo boo yoree ak njaboot ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa defoon wërsëg bi lu mu yoree waa këram yombewu ko woon noonu jafe woon na ko jafe goo xam ne bu ñu la koy wax sax danga naan loolu nan la mën a amee daan na toog weer ba ñaari weer këram duñ taal cin tey la tee ñu fay taal cin ñàkk koo am a tax nga xam ne ay mburoog tàndarmaak yooyu la ñuy dunde weer ba weer wa delsi ba ñaari weer te duñ taal cin te ñàkk koo amay tax te boobu mooy xayrul wara jiite jullit ñu bari ñoo xam ne kenn ku ci yëgoon soxlaam la nga yor du fanaan sa kër waaye boo ñëwee ci këram
xar kanamam rek boo jàkkaarloog moom yow boo yoroon njàqare day dañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoo koo xool li yëg ci moom ne daa am jafe-jafe kër yow yaa jaaxle sax ñëw xool ko rek sax jaaxle dañ kooku mënoo jàpp ne am na benn jafe-jafe te du la wax situation bi muy dund mayut ay soxnaam tam ñu wax ko kenn nga xam ne li fiy xew kenn du ko xam mu koy dund rek kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu alayhi wa sallimu tasliman kër gi doy waar lool mu di ko muñ daanaka kenn du ko xam noonu ñu leen ko waxe yëngu kër léeg-léeg kër tam xaw a am nu mel ndax soxna yi ñi nga xam ne moo leen yoroon muñ nañ ay muñkat lañ waaye rek léeg-léeg daanañ dem ba daanaka duñ xawatee mën a dem waaw daanañ dem ba mel ni kuy bëgg a sës yéen si daana egg ci di génn këram lu yàgg ngir làqatu ngir luñ koy laaj te yoru ko te boobu moo yilif jullit ñëpp kum soxla woon li nga yor nga jox ko te li may wax ni dem na ba ni fi jógee bàyyi na fi bor boo xam ne yére bu mu tayle woon ngir dugub jum dund biir këram nga xam ne bi mu nelawee lañ ko jëli mu tayle woon ko ngir dugub jum dund ci biir këram kon kooku li mu doon muñ ku ci jàngat roy ci lu baree bare da nga góorgóorlu ngir muñ ko ànd ak itam léeg-léeg rek ni kër mel comme ni ngeen koy jànge ci diggante soxna Aïsa ak Xafsa seen diggante ak Maariya loolu suñu borom di wax ci alquran ba egg ci tane in tatuuba ilallahi faqad zaxat xulubukuma wa in tadahara alayhi fa inna allahu mawlaahu wa jibril wa saalihul muminin wal malaikatu ba'da dalika zahir jooju loolu comme ni ngeen ko xamee rek xëy na jërul di ci jaar ci yaatal waaye comme ay soxna rek boo leen yoree léeg-léeg xëy na ñu am nu seen diggante mel ak yu mel noonu ba mbir yi xawee kafin nag suñ borom ci la ci wàccee aaya yooyu béegi sax na leen asa rabbuhu in talaqukunna ay yubaddiluhu azwajan xayran minkunna nga xam ne muslimatin muminatin qaanitatin taibatin la ñuy doon nga xam ne loola problème boobu sax suñ borom jaar na ci réglé waale yeneen mbir wan na leen ne ñoom juum nañ sàkku ci ñoom ñu tuub waaye egg ci waxaale leen ne sax nag moom bu ngeen muntu muñ ànd ak moom ci ni ko yàlla bindee amaana jombul ba xëyoon wàcc leen sax yéen ñëpp bu waa la ngeen xam ne suñu borom mën na koo jox ñeneen ñu leen gën ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon ay jaamakatu yàlla doon ay woorkat doon nit ñu baax ne yéen bala ñu gën leen booba ca la soxna yëpp nag takkaayuwaat jaayantewaat gën a feddali seen laxasaay ci kanamam ndax yàlla dafa dem ba ne bu ngeen ko jéemee kompaloo jéem a ànd yàlla moom mi ngi ànd ak moom bu yàlla soree ma ne leen jibril mi ngi ànd ak moom te dégg ngeen ku ma leen jibril nee na bu jibril solee mooy leen saalihul mu'minin yëpp nga ànd ak moom muy gaa yu baax yëpp mooy jullit ñëpp nga ànd ak moom kenn ku ne pare na ngir jox ko doomam bu ko soxlaa waaw malaayika it ñi nga ànd ak moom waa kër gi nag daal di xam ne wax jooju diis na ñoom ñëpp ñu réccu jaayantewaat ak moom feddliwaat seen laxasaay ànd ak moom ci melokaan woowu ko yàlla bind itam tànn ko ndax bi jafe-jafe yooyu taree ci ñàkk googu dem na ba montagne yi ñaan ngir bu nangoo ci coobare yàlla ñu nekk wurus mu jariñoo ko mooy leen tànnut loolu lim tànn mooy am bu ëllëgee mu ñàkk ñaan yàlla kon loolu tam buñ ci royee danañu amal njariñ loolu ba tey kon ñi ngi ci muñ gi yonent bi alayhi salaatu salaam doon muñ ci ak ñàkk ak lu mu doon muñ ci ay jafe-jafe ci biir këram ba tey itam buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy ak mbaaxam ndax bu ma ci toppee benn point lu yàgg day jël ci waxtu wi lu bari buñ jógee ci muñ day ñëw ci li nga xam ne mooy ak mbaaxam nga xam ne waxuñu sax mbaax gi ci saxaaba yi ni mu leen wuufee def leen ñoom ñëpp ñuy ak njabootam waaye même ñi ay noonam sax
daf doon jëflante ñoom mbaax goo xam ne danga naan su gestu woon lañ ko def du leen fayee loolu. nit da koy def lu rëy mu dikk moom jëflante bu rafet. am na ci jamono bu mu jógee ci tukki ànd ak lenn ci saxaaba yi jàdd ci wenn xur ñu doon fa noppalu, xur wu xaw a bare ay garab, saxaaba yi tisaaroo ci biir xur wi kenn ku ne nekk fenn. yonent bi fi mu nekkoon jël yéreem bi wékk ak jaaseem ji, kenn ci yéefar yi koo xam ne dañ ko yónni woon ngir muy def mbirum agent secret gëstu xibaar yi yonent bi ak ay mbiram, moo dikk yam ci moom daal di jël jaaseem ji rek daal di koy tiim ne ko kan moo mën a dox sama diggante ak yow fii. yonent bi xeppee ci ay bëtam yam ci moom wax ko ne ko yàlla ci boppam mooy ki mën a dox sama diggante ak yow. baatub allah boobu ma ko tudd dafa mel ne daf koo jàpp ba dafa lox ba jaasi ji wadd. yonent bi jël jaasi yëkkati ko tiim ko ne ko yow nag ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow. la mu ko wax mooy nekkal di ku gën a baax ci bu jekkoo noonu. yonent bi daal di koy jéggal daan ne ko waaye duggal ci lislaam mu ne la déedéet lislaam moom convaincre ma moom. leen daal mën naa ko duma la xeexati mukk duma ànd ak mukk tam ku lay xeex, waaye lislaam moom wax dëgg dalul sama xel ngir ma dugg ci. te teewul yonent bi da koo jéggal. kon bu doon fayantoo rek kooku du am jéggal ci kanamam. am na benn yahud bu jigéen boo xam ne mas naa jël dara lu bokk ci ab gàtt, fekk boobu dafa laajoon yonent bi lu mu gën a bëgg ci wàllu ndawal, ñu ne ko tànk yi daal moom mel na ne kii na ko. mu defar ci daal cay def posen def ca tooke jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir bëgg bu ko jëfandikoo génn àddina. waaye yonent bi jëmmi tànk bi ci boppam moo wax ak moom ne ko man dan maa tooke. fa azaa ziraahu ma fihi min charrin bi nutqin ixfaahu ibdaau ni ko Busayri waxee. nee na jëmmi yeel bi ci boppam moo wax li nekk ci moom ci posen wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi woolu ndaw si mu ñëw mu wax ko li nga def lu tax nga def ko. mu ne damaa xam ne rek su fekkee yonent gi ngay woote dëgg la da nga ko xam te kon da nga ci mucc, su fekkee du dëgg nag da nga ko lekk bu ko defee nga faatu ñu noppalu ci yow. waaye fi ne yonent bi daf koo jéggal. wa bi xulluqin min nabiyin karimin lam tuxaasas bi jarix la ajmaaw. mu ne ci saw bu si jikko ju rafet ak tedd nga lu nekk ci yonent bi tax na fayantowul ak moom, daf koo bàyyi jéggal ko donte lu ñaaw la naroon ci moom. bi nga xamee ne yonent bi ñëw na def fatx Màkk ci ginnaaw bi dafa am ci lenn ci fabi arab yi li wër Màkk ñoo xam ne ñoom taxutoon ñu tuub ba noppi seen xel dalutoon ci yonent bi ñu bëgg a def benn coalition ngir jéem a daje def mbooloo ngir songaat julli nii. loolu sax moo waral xaswatu Hunayn. Banu Hawazin jooju ak yeneen famille arabe yu dajale woon ngir def lu mel noonu. ñooñu noonu bi yonent bi dajeek ñoom ba jekku leen, ndax ñoom dañoo génnoon ak seenu njaboot ak seeni jigéen ak seeni doom ak seen alal lépp lañ génne woon. bi leen yonent bi jàppee nag bañ doon leen wax naan leen benn ñu bàyyi leen seeni jigéen ak seeni doom te jël seen alal, wala ñu jël seeni jigéen ak seeni doom te jox leen seen alal. ci diggante boobu ñu gis benn jigéen ku ñu wax Shayma bokkoon ci Banu Saad. Shayma boobu dafa bokkoon ak yonent bi ku leen nàmpal, mbokkum nàmpaalam yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. bi mu ko gisee mu bokk ci ñi jàpp jaam rek, lim njëkk def mooy dindi mbalaanu moppam mi mu làmbaayoo woon moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lalal ko soxna ci suuf ne ko toogal. moom la naan basatal Mustafa laha min ridain ayu fadlin xawaahu zaaka rida. daane yonent bi daf ko lalal mbalaanu boppam ci suuf moom soxna si ne ko toogal, ngir rek bokk guñ bokkoon ku leen nàmpal. fa qaaddat fiihi wa hiya sayidatu niswaani wa sayidaatu imaam. mu toog ci kaw mbalaanam yonent bi moom mi doon ab jaam mu mujj mel ne léegi mooy sang bi, ba mel ne
jigéen ñi nga xam ñooy jullit sax dafa mel ne ñooy ay jaamam far di ko servi ay berne ngir rek bokk ak moom ku leen nàmpal nga xool ko boole ci jéggal leen foofu fépp ak mbaaxam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf fiy feeñ bi nga xamee ne itam jóge na ci xuntuma ànd ak Abu Bakrin Siddiq jëm Madinatul Munawwara xam nga ne bi yéefar yi jógee dañoo tegoon lu mat téeméeri giléem ci moom ni ko indi xayyan aw mayitan ku indi yonent bi daal moo xam muy dund wala boppam nga ñu indil téeméeri giléem danañ la ko jox ba ñëpp war seeni fas di ko wër ku ñu wax Suraaxatul Malik moom mooy nettali mu wax ne man damaa toog ci sama garam place bi nit ñi wëree ba xaw a sonn gisuñu dara ñu toog ba yàgg am ko ne man de ñama gis ñu jaar ci wetu tefes gay dem nuru na ma ñi nga xam ne ñoom lañ doon laaj Suraaqa ne na ma daal di xam ne sa waay ki muy wax yonente bi la waaye ma ne ko ñooñee de ñoom diwa fi lañ jóge woon daal di toog ñu waxtaan ba nit ñi xaw koo fàtte rek nee na ma yolli ko dem sama kër wax sama jaam bu jigéen bi mu génneel ma sama fas wi ci ginnaaw ak sama xeej ma dem dabi leen ndax téeméeri giléem yi moom dana baax ci man bi mu leen toppee ba tàmbali leen a gis bay gis lu bokk ci ñoom dafa dem ba mu yàgg rek fas yu mu war tànki kanam yi daal di dugg ci suuf mu jullootu daal di daanu ci suuf te fas wu baax la woo xam ne danga naan suuf si waru koo téye nee na yoroon na mbuus goo xam ne ñoom dañ ciy seet booy tukki mbuus la goo xam ne dañ ci dugal ñetti bant benn bi day tekki demal benn bi toogal benn bi xoolaatal ba xam nee na bi ma daanoo daal may lii jaaxal na ma naa ko xool dugal sama loxo ci mbuus gi génnee bant bi may wax ne bul dem génn ma ne ko gëm ma bant bi daal di waraat ci fas wi wane na daal téeméeri giléem baax na toppaat ko nee na demaat naa ba nga xam ne man maa ngi tàmbali sax di dégg kàddu yonent bi muy jàng gëstuwul waaye mi ngi jàng maa ngi koy dégg tànki fas su jékki-jékki rek duggaat ci suuf ma daanuwaat ma ne lii nag moom mbir la ndax boo xoolee bu sëyru sax ni mu ko nettilee waqtafa isruhu zuraqatu fastaxatu fil ardi saafinun jardaa la wax fasu firgi wu baax woo xam ne suufaru koo mën a téye noonu moo xam ne kon lii nag mbir la mujj joor leen ne leen xaar leen ma yéen a ma yëkkati woon waaye banaa li ma naroon damaa bëgg wax ak yéen bi mu ñëwee ba jege leen mu ne fas naa yi nii dëpp te ku ma dajal tam danaa fexe bu mu dëpp waaye day Abubakar sa kii nga àndal day wóor na ma ne nit la koo xam ne mbiram dana yëkkati ko ëllëg damaa bëgg nag mu bindal ma këyit boo xam ne dana ma ko xàmmee ëllëg ba bu ma ko feeñoo mu man maa xam yonent bi alayhi salaatu salaam daal di joxe ndigal ñu daal di koy bindal benn këyit ca la door a wàññi ko ginnaaw bi sax nee leen yor naa fi yóbbal suusal ginnaaw da ngeen ne ci tukki téema leen koo jox ñu ne ko baax na kooku itam gis nga noonu yonent bi jëflante ak ñoom loolu ak mbaax la loo xam ne mën nañ koo jàngataat ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu lépp di ay jikko yu rafet yu muy jëflante ak jaam waxtu wi tuuti moo ci des ñu jàll kon ci sujaatu rek ak njàmbaaram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tënk bu ngeen ko xoolee fi mu jaar fépp rek njàmbaarte la ci njëlbéen ga ba ñuy tàmbali di ko xatal ci njëlbéen bu guddee xamaalatul xatab boobu indi ay dég teg ci buntu këram ngir bu jógee fajar jaar ci gaañu sa biir ci giléem yi yépp ñu koy sànni ci biir këram mu di ko muñ bu jullee ci kaaba gi léeg-léeg sax ñu sànni ko ay yëf yooyu yëpp mu di ko muñ ak jafe-jafe yi julli ñu doon daj ba ni mu jógee dem Taif jàppoon ne ba fa demee mbir mi xaw a tane ndax ay ndijaayam a nga fa ba mu fa demee am na fa fukki fan yoo xam ne da doon woote famille bu ne mu dugg fay wax waaye kenn faalewu mu mujj ne leen damaa bëgg ngeen may ma kon nekk gi ma nekk ci biir Taif ngeen bañ koo yëgal waa Màkka ñu bañ a xam ne maa ngi fi waaye sax loolu nag wuñ ko dañoo daal di yebal ndaw mu ñëw Màkka ngir wax ko boole ci xëy ne ko tam doo fi toog daal di yebal xale yépp ñu topp ko di ko xeere ay doj ñetti mille ëpp na kilomètre boo ko doon xool ci ay kilomètre dana man ñeenti kilomètres yu tegal yoo xam ne jiital nañ ko di leen sànni ay doj mook Zayd ibn Haarisa bi mu àndaloon
dem na ba ay tànkam dàll yu mënatoo ko gis ngir deret Zayd ibn Haarisa moom dafa dem ba bopp bi daanaka xaw a toj ngir xeer yi ndax dafa bépp xeer wu ñu sànni mu jëm ci yonente bi rek moo koy aw ci kanamam daf doon ay ginnaawam la tegoon ci ginnaaw yonente bi di arrière di kii doj yi ngir mu bañ a egg ci yonente bi waaye loolu lépp nga gis daf ko muñ dellu siwaat Madina ci at mi gis nga ne ci Abu Taalib nelewe ak soxna Xadija mi nga xam ne moo ko doon taxaw ñaar ñi ko siqoon doon ko dooleel ci zahir mu doon dërloo ci zahir ñëpp jóge fa ci mel ni at ñu embargo jullit ñëpp lu man ñetti at yoo xam ne kenn du jënd ak ñoom kenn du jaay ak ñoom mu wan leen ginnaaw mu metti lool waaye loolu lépp daf koo dékku muñ ko ba am ndigalul gàddaay génn dem Madinatul Munawwara nekk fu muñ di muñ ba yàlla digal leen ndigalul xeex uzina lillaziina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir ñu door yëkkati seen ngànnaay yëkkati ngànnaay loolu ba mu amee itam kenn mënu ko ci xare ba mu mas a ànd dem ca kanam lay nekk gis ngoon ko ci xasatu Uhud ba julli ñi dee ba bëgg ko toogloo sax dina leen déedéet yonente ba xasee jóg du wàññi ko ànd ak ñoom la nit bay niiw gis ngeen njàmbaarte gam ca def gis ngeen sax coono yu metti yam ca daj waaye yooyu yëpp ni mu ko muñee ak ni mu ko dékkoo xare bi ma doon wax léegi muy xasatu Hunayn boobu xoolal boobu yenn saxaaba yi bi ñuy génnee waaj jëm ci xare bi mat nañ fukki junni ak ñaar ba keroog dañoo egg ci naan sax tey kenn duñu not ngir suñu néewaay ndax bari guñ bari ba yëg ni seen bariwaay googu moo leen di jox ndam biñ demee ba jëm ci noon yi ba jaar ci diggante ñaari montagne yu xaw a kawe ci waxtu woo xam ne waxtu njël la waxtu yi ñu toll ci julli suba muy tàmbalee leer fekk noonu yooyu Maalik ibn Awf moom ak ñi ma àndaloon ñi ngi leen tiim ci ñaari montagne yi kar leen fi ndax day nekk yoon wu xaw a sew biñ egsee ñu jamono leen foofu ay fett yoo xam ne dañ leen ko tiimanoo ci xur bi xamuñu fu fett yi jóge ñoom ñëpp ñu jaxasoo daal di daw wane ginnaaw fukki junni laa wax ak ñaar yonent bi alayhi salaatu salaam moo des dàq war waaye moom jëm ca kanam ca noon ya te warul fas de warul giléem mbar kelle la war li ne ci diggante fas ak mbaam fukki junni ak ñaar nga jiite leen ñu ne loo war nga dem mbar kelle biñ dawee dem moom mi ngi yëkkati kàddoom naan ana nabiyyu la kazib man maay yonentab yàlla bi ci lu dul fenn ana ibnu Abdul Muttalib man maay doomi Abdul Muttalib nga xam ne moom mi ñu soxla dëgg-dëgg mi ngi feeñal boppam ne maa ngi nii nëbbatuwuma boole ko dàq mbarkelle bi wuti noon yi ba nga xam ne Abbas ak ku ñuy wax Muxir ibnu Haaris ñoom ñoo doon kar fas mbarkelle bi ngir bañ mu dem Abbas di téye ci déggal yi kee di téye laab gi ngir bañ yonent bi avancé ci noon yi biñ taxawee mu wax Abbas mu woote yëkkati kàddam ci kaw comme moom dafa amoon kàddu bi ñenn ñi dawee ñëw la ñuy door a mat téeméer te fukki junni lañu woon ak ñaar bi mu woote daal ba am ñu ñëw boobu daal am nañ téeméer ginnaaw bi la woote waat nag mbooloo mi door a ñëwaat ba ginnaaw bi ci lañ door a jàmmaarawat ak noonu ba amaat ndam ci ñoom ak njàmbaarteem bu ñu ko doon wax mën naa yaatu lool mësta des ginnaaw ci dara rafetal na ab liggéeyam lool lépp lu ko suñ borom santoon rek dem na ci ba jeex ci muhammadiyam kooku daal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu alayhi wa sallim wa tasliman waaw waxtu yi mooy xaw a xat ba yu ci bari mënuñ ko yaatal dëgg-dëgg waaye liñ ci wax itam xaj na lu mu néew rek du tee des na ko mën a jariñoo bu sëñ Suleymaan ñëwee rek wàcceewaate leen ko ci sayxul xadim indi ko itam ci suñu kilifa sëñ Mbàkke Abdullahi loolu lépp nekk luñ mën a gën a roy bu baax a baax xaw nañoo romb waxtu wi ñuy séddoon ñi ngi jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ak dëgg la ñuy woote ak njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañu ko